Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. yàlla baax na lii moom lenn laay wax de ko sama baay santaane wala sa baay yow mii di nga dégg jàppal diw wala jàppal kee de. Thiaw xam nga lan la yow da nga ragal koor nin kale yi sax ñoom dañuy woor kon yow bu koor bi ñëwee rek nga commencé wax et yàlla bëggul lool de nin boo doon ba amee fi mbag boo doon ba amee fi mbag. si yoon si mbag dama lay wax rek boo defee ba amee fi mbag waxal ak man normal yow boo wax ak man mi yaa ma jur yow. kono noonu na. ma ne juruloo mu juróo ma moo ma. juru ma la kono waaye sañ naa la xamal waaw kon woon wax naa war dëgg yow nekk xamal la. waaw boo wax ak man da ngay wax ak man correctement da ngay fexe correct. li ma wax nii lan la kali yi ñu ngi woor. waaw yow nga bëgg a wax koor bii métti. yow dégg nga fi ma ni wooruma. kali yi bu ñu gisee loolu di ñuy roy si yow. bàyyi leen boo leen wooree rek seen tension yi di jóg. kii dafa soof waay de. donc bakkan bu ñaaw bii bakkan bii. man xaw ma dañ maa liggéey xaw ma lan la. parce que man damay naan ak les xale yu ndaw yi ñoom dooro mën a ñëw ma ñëw si paa yi nga xamante ni jamonoy Blaise Diagne kon xaw ma lan moo ma dal ah. waaw yow Thiaw kii de yow lay waxal. déedéet. yow de lay waxal rek ñun ñaar ñëpp lay wax. man de barki Rasuul laay. su waxee ak man. su waxee ak man daal damaa wax. sa wax bii nangoo limité na ni ah. boobu da léegi gisuma ñëw mënu maa toog di ñëw. mais heureusement quoi maa ngi sama góobo bi sama kóor gi moom sama génn mu wër rek. gisuloo ñaaw rek tax na ngay wax lu la neex. dina am jour de 5000. waaw. xam nga yow addina xanaa waaw déedéet xanaa koorte gi nag bala moo jëm si ñëw dinañ ñëw. mu nga puj de bunu kar. gisaguñ dara déedéet bunu kar. kay karam yéen a kar. déedéet ñu ngi ci premier jour koor mënoo fay ñëw di wax waxi ñëw nit ñi toll xam nañu lu ñu toll fu mu toll li ñu consommé. premier jour koor ñëw yi war naa war a ñëw. déedéet fu mu toll nii fu mu toll nii lu ñu consommé lañ toll. xam nga lan la di nga yem place emprunté. ma damay bàyyi rek xam naa ne. mii mi si yaa xam di nga yem place emprunté nii. xam naa la def répété. xam waay. kam kaw aw ma ñëw aw ma ñëw ma répété fii. yow kam naa sa sami bii saa dana tàkk. walaay ku ma caa jógee yore loxo te ku ma sar xolle doo dee. ñeent du la tàkk. léegi nag la tàkk man voilà man di ngay si yi ngay def nii man yii man maa ngi si dëkk. Cheikh xam nga lan déglu rek. Thiaw man bu nga déglu xam nga moom dafa am lu mu bëgg moom. lii aar la. li nga nekk di def nii. muy téer bi aar la. aar la waaye aar yi bokk ci. waaw déglu rek ma ñëw. yaa ngi dégg. lépp mën naa nekk. xam nga boo waxoon man si xol mu sell la. ni ma lii. dama kaa dama cee bëgg entraîné. man mën naa la joxe cours. aywa du dëgg. waaw loolu dama la ne. waaw léegi la moo tax mënoo wax loolu. mais nga ne ma da ngay bàyyi fexeel am ñaar yëpp. waaw boo amee gongo bii. gongo bii am métier téer bii. mais ñaar la. waaye gongo bi daa gaaw. ah daa gaaw. pourtant lii gaaw la de. àddina waroo yàkkamti. yàkkamti jaay. yaa ngi dégg. ñëwal ma xool da nga naan benn xoola. waaw. do ré mi fa sol la
nekk si koor do re mi fa so do ra do bàyyi ko ndogu ja si ku la ras clavier la nekk ci bongo la kon da ngeen ma si génne ah déedéet yow pour la yow mënoo bàyyi nit ñi bu ñuy wax nga mënoo bàyyi sa këdd beeg sa dóor yi lan la. sooy bongo nga dem si fële fii nii place liggéeykaay yoroo di bol ay sakalam muy jël ratal si soo mi jox ma ci am bëgg bi ku ma tàcc ci yoroo loxo Modou te nu répété ngeen tàcc ma rek waaw déglu ma waaw yow loolu day arrêté su ma amee ñëw sédd leen loolu dafa leer mais da ngay déglu fu mu toll nii lii boo fa yóbboo ci xew jàmbur dina la ñuus dama lay wax non déglu rek ma wax la lii boo ko yóbboo ci xew jàmbur li ngay tëj da ngay déglu ma wax la jëlal ayu ko jaar naa Dakar jaar Thiès jaar Casamance Korosama dem naa jo am na lu fay jaar tey ma wax la ko am ngor te gore de loolu la fay wala wan kali boo gaañee sama la lang lang non yow sax dana ma bongo neex na de dégguma salaamaaleykum. yow dana ma naan moo yow xanaa xamoo ma salaam naaru yéen laay nuyu. Modou Modou Diagne Sama yaay moom mu yónni ñaw bi. Sama yaay moom mu yónni ñaw bi. sa yaay waaw. bakk ñaw bi pareegul du ma fi jógee te ñaw bu pareegul. na sànq ba tey maa ngi fi jaabante. isaw ala non wat accu rek non dafa ndànk accu mi ñaar yow est-ce que jaawale woo waaw Pula wuy ma wala da nga wax sa yaay ñaw bi pareegul nit su pare nee naa du ma fi jógee te ñaw bu pareegul. su pare dinaa ko pipe fii laa taxaw ba ñaw bu pare. su pare dinaa ko sama yaay moo ko def sa mënul xool paay xobaar Pula xodaat bi di leen. yow laay waxal Pula su may wax yow dégg ma dama ni yow kañ la fi ñëw daan dugg man te man yëgu ma ko ah Pula en tout cas daal li jënt bi nag ñaw bi du ma fi jógee te ñaw bu pareegul. waxal sa yaay dina pare xam nga léegi soxna si voilà baal ma demal du ma dem te ñaw bu pareegul. ñaw bi pareegul mënuloo dem sama yaay moo ko def moom mu fekk fi ay paay xodaat si leen jox ay ñaw. Hey, xam- xale ndaw yi nekk fa bëgg a dee mënu ñaw. paa yi yow laajuma la waxuma ak yow. saw non daa saw saw la saw bàyyi du ma bàyyi mënu ma xale bu ndaw mënu ñëw fekk ñu suñu place gi Waaw. duñu ban bara jee du ma ko nangu waaw yaayam moo ko yónni lan dama nga wax sa yaay ñaw bi suba non dina non pare kii nu mu tudd sax Waaw. Pula Waaw. yow de Pula nag di nga yow ku nu yab rek ci àdduna yow yaa tax mu yab ñu Pula ànd la sa ngor ak sa diine nekk la lan la nekk la du def yaayam dafa déedéet ñëw yow lan lañuy nekkee ci atelier bi waaw yow ngay jël ñaw man te man yëguma ko waaw su fekkee kër ga amul dépasse nag du ma ko jël ñaaw lan loolu la mooy loolu non non Pula désormais yow lii da koy arrêté ay waay Samba mi arataan lan mi arataan xoola mi arataani waaw mi ari yëpp laa yemale mi dangaa indi xaalis ma indi xaalis ñu samp atelier bi ah léegi kon dangay wax ndànk ah nekkuloo sumu baay ah mais yow nekkuloo yow tamit sama baay pour lan ngay jël pour lan ngay jël ay ñaw te waxoo ma ko waaw kon soo génnee du ma ko jël bu ma ñëwee nga wax ma ko waaw waaw su ma ko fàttee nag xel bii su ko fàttee nag moo cuubu nga waay yow waaw yow yaa gën a cuubu da ngay cuubu waay yow yaa gën a cuubu waay ah waay lii lu mu doon xam laa wax soof nga ma waay soof lan su mu ni soof nga ma ma waay ne yaa ma gën a soof yaa ma gën a soof Mimi yaa ma gën a soof saw barki ma ne xoola waaye sarab lii laa wax ma ne sarab lii laa wax sarab lii waaw sarab lii Mimi yàq yeen ñaan naan moom xoola lu mel ko ñoom ni xamal bu leen tàkk rek xoola Modou dafa ma tànnal parce que dafa naan dama woor de may ma xoola yow may ma ban naan ndox may ma ban naan ndox woor moo gën de may ma ban naan ndox yow bëgg tàngal suma xool bu mu tàngal xol bi da ngaa woor bala ngaa daanu rus naa la de waaw rusuma rus naa la de Rusuma. kon danaa ko ñuus déedéet pour ñuus garaw merde waay waaw soof amul benn problème mais bul xeex bul songo man saa dama lay bàyyi ak ci lii bii déedéet bu ko bàyyi lan waay sama xol bi jeex na waay xoola man boo ma bàyyee damay toog ah boo ñëwee damay toog Mimi su ñëw ñëwee ci nga koy jël nga wax ma am waay soof nga ma waay tuul waay nga de Mimi aan ku la ragal yàlla na dee merde waay di nga yaakaar ni dama la ragal ragal lu ma la dee ragal lu ma la dee voilà di nga ku la ragal
yaa man kii pula la wala. la dee fi toll nii wala man maa ngi jàng si biir fu toll nii dama am ay sama répétition yu ma war a def. si man nag wax sama bopp jot na nag man fa mu wax sama bopp parce que lii yow nan lay bokkee atelier bi pour le ndekete émission bi nekk mu ngi jël ay ñaw di dugal fii ndekete man yëguma ko pour lan billahi def na ma loo xam ne jëf joo xam ne def na ma jëf joo xam ne saw kii mënoon ngaa bàyyi ma toj lu bonam nga xam saw bàyyi fu la fekk rek yaa ngi créé tension saw mbaa jàmm la ah saw yaakan la ah Pula lan la Pula moom munul bàyyi moom ah bu nu waxee benn affaire ba fas ka rek Pula fecci ka loo ngi doucement ci dànq bi mais nu may defee doucement te Pula boo waxee mu jaay la ñàkk rek dara boo xam ni xam nga yàgg Pula man seen diggante dama cee xajul xanaa moo fi fàtte man sama yoon nekk si lu mu fi fàtte ak lu mu fi fàttewul urusam gi fii moom désormais du fi dëgg tàngam kan la fii déet désormais ana Modou ana Modou nee na baax rek Modou dafa daa génn nee na baax rek ana Modou Modou ci biir Modou ba baal ma kaay